Salam guys. Nama naa ñëpp maa ngi nuyu ñëpp. may xaar gaa yegg si ñu wax lu gaaw rek loo xam ne du yàgg. maa ngi nuyu ñëpp partager leen ko parce que c'est très important. waaw surtout sama moromu jigéen ñi tamit ñu dégg ko c'est très important. damaa demoon bay tëdd sax ma jug parce que li tax ma jug lu am solo la. sinon di kontaan bu baax ci monsieur Ousmane Sonko ci sorteem bi nga xam ne def na ko di sant yàlla bu baax a baax ndax nit mënoo ñëw bëgg réew ba pare di daw loolu mënta ne sa destin day basculer sa vie changer te vie sax ñi nga xam ne dañuy ànd ak yow day dem ba changer parce que lii mission la. monsieur Sonko maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax a baax a baax incha allah dinaa def ay taxawaay yu am solo ngir ñëw fekk si la nuyu la ne la jàpp sama ñaari loxo gën laa ñaanal te gën laa yokk doole te amul daw amul ragal ak saa. salaam di ziar ñëpp nag vraiment di ñaan rek ñu teewlu la xawla wala xawata illa billah yaa xayu yaa xayyum yaa zal jalali wal ikram parce que dañuy ñaan yàlla musul ñu ci bët bu bon làmmiñ bu bon ak pexeb noonu loolu am importance moo tax lii mu nekk lu am solo. sinon maa ngi ziar ñëpp vraiment mais Casamance damay ñëw de non Casamance auto leen ma fa dëkk waaye damay ñëw de maa ngi di jaajëfal bu baax a baax. di nuyu waa Mauritanie bu baax seen message yegsi na. kon ñu teewloogun tuuti rek. ñu teewlu tuuti rek. Tu entends d'accord genre vous m'entendez pas leerul ah yaa may dégg foofu nee nañu on m'entend pas wala maa comprendre kaa ma réglé kon son bi baax na voilà léegi lu tax ma def live bi léegi dafa am sëñ boo xam ne daf ma woo daf ma message bi ma messagé ma déglu message bi mu am nu mu waxee ma am nu mu ko tontoo ti njëkk a teraanga ni mu amee réseau laa amee réseau te bokkuñ sax lu ñuy def wala lu ñuy liggéey mais xam nga tey koo xam ne dangay xeex ak moom muy def ay saaga ndey yow boo yiwee am foo bokk loo am fit dangay néeg a def yenn nii et c'est vraiment triste tey damaa triste pour yenn façon nit ñi wallahi azim barki sëñ Fallou Mbacké damaa triste parce que xam nga lu tax des fois nit dina la attaqué foo ne ni dal na la fekk yow danga koy yërëm te yàlla tax barki sëriñ Touba danga koy yërëm te yàlla tax. léegi nit ki nag tey dama ko yërëm dama gis mu am ay wax ñoo xam ne benn waay message maa ngi koy nuyu waa États-Unis mu ne ma diw bu waxee ak yow bu ko tontu bu ko faale ma ne ko lu xew mu ne ma ne ko foo yëgee waxu diw boobu mu ne ma da ko dugal TikTok ma déglu leen message bi parce que indi ma chargeur téléphone baa ngi déchargé s'il te plaît. parce que nit ñi ak journalistes yi léegi dañuy dégg dara rek titre benn titre boo xam ne ku la bëgg wala ku la xamante sénégalais du xool contenu day xool titre rek wax man duma sax teggi tuuma ndax buñ la teggalee tuuma benn yoon nga dindi ñaari yoon nga dindi ñetti yoon nga dindi ñeenteel ba boo dindiwul rek ñu ne ah tàmm na wax waxut ndax sama jëm ji dama koy bàyyi ñi nga xamante ne ñooy wax ndax nag maa ne fàng
mais dama ciy sante yàlla parce que du loo xam ne dama ko wut dama ko sangoo wala dama ko naan bi may jug ne tëll yàlla di ma defal xéewal yàlla di ma defal jàmm ak sutura boobu man xaw ma woon sax dinaa yegg si fii te nag nit kese laa waaye maa ngi def sama kéem kàttan ngir bañ a décevoir sama bopp d'abord bañ a décevoir sama njaboot bañ a décevoir sama papa ak sama yaay. léegi nag li tax ma def vidéo bi mooy dama bëgg ñu xam ni fii ku ragal newu fii parce que nag nañu waxante dëgg xoqatal gi ñuy xoqatal nit ñi tey laa mën a gëm ni am na ñoo xam ne dañ leen fay parce que ñi ma woo mënuma leen ko wax ñi ma woo dëgg mënuma leen ko wax tey dama xëy dem di liggéey yi demoon di réunion teeru bi awma jàmm ndax waroo wax gérer say projet gérer say marché mais vous m'emmerdez mais arrêtez man du tey laa toog wax bi may wax ci wax yu njëkk ja génne leen vaar kan ngeen dégg non dama leen di laaj kon bu leen foone ni man dafa am li tax man samay xarit ba si ñi ma bàyyi lekk sama bopp bu ngi nii di ma dégg ci pouvoir bi nañ nekk wala boog jege nañ leen mais man nitu gëm-gëm laa barki Cheikhul Khadim man su ma naree toog sama gëm-gëm ma wàcc ko yàlla bu ma ko fekkee yàlla bu ma dajeek yonent bi àllaaxira déglu leen tuuti ma ñëw sallallahu alayhi wa sallam man musuma def lii parce que nit du wax ak man sax ma koy enregistré wala déglu mais comme dafa wax damaa bëgg nag parce que mbirum politique la ay boo waxatee ñu nangam la di menacé fii ku fi yàlla na nga taw xeer man yàlla mun na maa sàkk teral ma damay toog lépp di ma fekk si am ndey ju baax am baay ju baax bokk fu baax su ma doon kooba wala ma nekkoon raaja lu ma dëgër fit barki Cheikhul Khadim xolal nit ku baax laa moo tax am na yoo xam ne mënuma ko mais su ma doon bandi dëgg tey live bi day neex waaw live bi day neex yaa ngi may déglu mais je sais pas je suis triste pour toi je suis vraiment triste pour toi te nag fii sax laa lay bloqué parce que dama la ne woon duma la bloqué mais tey dama lay bloqué parce que tu ne mérites plus léegi beneen numéro boo jël ma filtre la xam ne ko ñàkk jom nga parce que yaa ngi wax ak ku la faalewul ana numéro ba sax di sant yàlla bu baax ndax dama mës a lire fan yi passé ñu ne méfiez-vous d'une personne qui arrive à maîtriser ses émotions dama ko lire yaa 2 fois parce que xam nga yàlla buy wax ak ñun am na lu mu bind ñu war ko jàng mais am na loo xam ne ci xol la ci yëg-yëg la am na loo xam ne ay signe la kon ku gumba wala sa xol gumba doo ko mën a gis dama ko gis yàggul dara temps yee passé ma tombé ci benn waxu maam Cheikh Rafal buy wax ci waxu mbirum der maanaam nit ku la bëgg maanaam dama fàtte mais li ma liiroon daal mooy dafa nekk day bàyyeeg deram ñi nga xam ne ñooy dëkkee di wax fan yi passé non wax lépp sax baaxul excusez-moi man tam li may faj bëri na léegi nag attendez une seconde que je vous montre parce que numéro bi comme dama xamul sax fu mu nekk gisoo nekkul sax foo xam ne mën naa ko gis ah très bien je vais d'abord bloquer la personne gis ngeen maa ngi koy soog a bloqué gis ngeen en cours kon maa ngi koy soog a bloqué nii parce que mérité wul sax muy dugg daal parce que foogoon naa ni sax dina am benn déclic vous avez vu xam nga bloqué wu ma ko maa ngi nii soog a dem ana bloqué fan la ñuy bloqué sax bloqué hein je n'en ai plus besoin tac léegi bu ñëwaat rek ma defaat nii am naa jot voilà avant tout di kontaan nag monsieur Ousmane Sonko xeex bi metti na mais man dama xam ne yàlla dafa jox mission boo xamante ni ku la gëmul nag gëmul la mais nañ bàyyi ñu gëm wax dala jox mission boo xamante ni j'ose espérer que dama lay sax tutoyer tey que tu es bien entouré sama bopp bi tamit metti na de bu lay tuy bees la maa ngi bëgg a dee yow sa romb gi la la yooyu wuy ma jaar sama ginnaaw sama yaram day daw dégg nga bébé
maa bëri rab bul jaar sama ginnaaw sama yaram tey daw. li may wax mooy yal na la yàlla jàppale ti barki borom Touba. yal na la yàlla jàppale ti barki ku tedd ki Seydi. ñëpp ak may woo sama papa na xam nga mënuma ko kii baal leen ma kilifa geeg may woo foog ma jël ko parce que mënuma ko ngeen baal ma may leen ma tuuti rek ma jéggalu parce que dama gisuma woon appel bi ma dem bon je vais l'appeler man lay woowaat xewe wala xaama ñëw xaaral waa paa maa ngi jéggalu dama nekk en live maa la ko ñaan rek bàyyi ma yeggali allo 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 paa oui Soumé maa ngi live waaw may ma yeggali rek tuuti maa ngi live may ma yeggali dama wax maa ngi live may ma yeggali dégg nga allo waaw merci beaucoup jërëjëf yàlla na yàlla fay li may wax mooy am na loo xamante ne nit moo ko moomal boppam kenn waru ko ko ñaan mais Ousmane Sonko yàlla na la yàlla lafal cat tànk boo yëkkati yàlla na fa yiw yàlla jublu yàlla na la yàlla làq fu yàq yeggul parce que appel yi yëpp ak machin bu ñu woowu moo lu ñoo tiit ñoom ñëpp tiit nañu man nag ku nar a yaakaar ni dangay xaritoog man bugg bañu ma sax ku ma wax mais am na conviction boo xamante ne man dama ko am te takk naa ci ba pare tey su ma si noppi woon sax l'histoire retiendra kon sama xarit yi nga xamante ne tey bañu ma ay débat bañu ma ñu dem ci confrontation mais lu ëpp tuur parce que sama papa mi nga xam ne moo ma jur ak sama yaay nee nañ ma bu nekkee lii nga gëm te moom ngay xeex bul saaga bul fen bul jëloo moomut dem ci ngor kii nga xamante ne laa bëgg nee na ma maa ngi lay soutenir sama waa kër a ngi nii toog yéen lan ngeen bëgg yéen da ngeen foo ne que man benn ari gist laa boo xam ne yéen mën ngeen ko xoxotal dama ànd ak yéen ci njëkk ak teraanga kon respectez-moi c'est pas parce que nag doo leen ma dégg que ku ñàkk fayda laa xaw ma loolu te musuma nekk dans le samay parents yarewuñ ma pour nekk dans le besoin sama yaay je vais vous raconter sama papa dafa joxoon argent de poche xam nga xale day nëbb 150 000 xaw ma 200 000 je sais plus bu ñu nekkee xale may dem vacances ma génne 100 làq benn 100 bi ma toogee tuuti ma gis ne sama yaay moom boobu ma nekk xale yoratul xaalis ma yërëm ko ma génne 50 000 ne ko yaay am sama yaay dafa jël xaalis bi xool ma jàkk sama yaay ni la toll maa ngi ko sutóor mais ni ma xoolee mosuma ko fàtte mu ngi nii ci néeg bi tëdd yaay da nga yeew dama tëddi Diallo dama tëddi yaay man mënumaa ragal sa papa nee na bu ma ragal Diallo Diiré danga maa ñaanal ma bëgg la ngay sama buur di sama uru ay ni lu ma am yaa ma ko gënal yaay duma am ku la sut même bu nekkee xam naa ne wax bi neexu la waaye yaay mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam te yaay nag sa doom du ragal dama ànd ak dal rek ndax nii alhamdulilah mais kii ci lim ma woo mag ko dàkk waaye tey lu ñuy wax yaayu diw doomu diw moo saaga moo def subhanallah yàlla na ko Dieu m'en préserve parce que nit kese nga yaa booy damaa bëgg nga dem tëdd nelaw lu dul yàlla neen la sama destin bi lu ci yàlla tudd yaay alhamdulilah Diallo Diiré sa doom dafa liggéey fii Sénégal depuis des années mais xam nga lu tax ma bëgg sama kër gii samay parents ñoo fi nekk dugg génn amu fi yaay mënuñ ma ko xamal bon bref bëgguma sax dugg gaam boobu bon bref en tout cas li ma doon wax mooy ragal moo tax ñi nga xam ne dañuy wax ak yow ñuy xoxatal parce que man tey télévision nañ ma xàmmee ak man kenn defar ba mu tëb di sol lu ma neex tey laa koy gën a mën ba keroog ni yàlla def sama xol leneen ma bàyyi
kii di tax ma taxu ko nag tey du dara de parce que léemu moo tax ndax xam naa ni barki borom Touba li mu liggéey ak li yàlla maye mu ngi ci moom moo tax ma teg ko nii muy paradis muy barrière sama diggante ki yéen parce que li ngeen mën mënuma ko li ngeen am amuma ko waaye am naa làkku ak gannaaw boo xamante ni kuy xaar ma daanu da ngay juum te ku dugg ci man torox barki Cheikhul Khadim bëgguma bàkku sax xanaa dem sant yàlla bëgguma bàkku sécurité non amul solo bàyyi amul solo fii lu waay def boppam dañuy dee ñu ñëpp lu waay def boppam lu waay def boppam mais dafa am ñu ma rus moo tax mënuma waxee nenn ñi bon bref Ndeye Ndack man la Adama léegi déglu leen yow génnal ci politique bi ngay wax rek li ngay wax xamoo ci dara ngay tarale rek salaamaaleykum Ada na nga def yaa ngi ci jàmm déjà da ngay nuyoo da ngay naan salaamaaleykum ba pare bala nga naan Ndeye Ndack parce que maa ngi yow mosuñu wax xamante wuñu du dëgg kon koo xamante ni miinoo ko booy wax ak moom téléphone da nga koy nuyu ba pare nga soog a wax leneen yow yaa ngi wax ci loo xamante ni da nga sa xam dara kenn dalaa wax dara yow kenn nekkal ci li nga nekk ma nekk ci li ma nekk am déet nit koo xamul ko boo ko miinul doo ko ñëw si dugg sarax comme si maak yow ñu añu ñëw démb wala waxuma dëgg bu baaxul ngeen wax ma daf ma woo nuyoowul ma ne ko nit booy wax ak moom da ngay nuyoo parce qu'on s'est jamais parlé ba pare ay waxu tararari man sequma ko yow comprendre nga nit ki da nga am approche boo xamante ne boo ko xamoon noonu ngay waxee ak moom ay tararari machin comme si maak yow ñoo màggandoo xamante bugguma yooyu lii laa gën a bañ sama àddina koo xam ne da ngay ñëw bëgg maa ñuuxu yareet faut arrêter ça s'il te plaît voilà s'il te plaît nañ wax. lii moo tax ñenn ñi dañuy ñëw te baax ñu may jéem a dugg ma bloqué parce que dama xam àddina dama xam nit ñi dañuy ñëw te dama laa bëgg indil la coono moo tax yenn saay du dara de man ko oyof laa mais xolal maay bloqué parce que xolal amuluma sens parce que nit ñi baaxuñu bref bu nekkee nag li ñuy dégg baax na wax leen ma dégg ngeen bu nekkee mu ngi baax def leen nii rek ma yeggali mu ngi baax. non Sénégal dafa bëri ay dof ngeen baal ma ci kàddu gi dafa bëri ñoo xamante ni te noonu Sonko yi dañ fi bëri dañ lay xool seen butit yi génn parce que yaa koy jàppale waaw ni mu nekkee ci xolu sénégalais yi noonu la nekkee ci butitu ñenn ñi te nag dafa mel ni nag dafa am ñoo xam ne dañ leen jox pour ñuy noppaloo sama genre gi kon sama genre gi bu ñuy wax Sénégal topp leen mbooloo topp leen du leen neex foo leen signalé ma ubbi feneen nit ñi ñëw ndax man xëccuma nit ñi man am na ñu bari ñoo xamante ne sax xolal bokkuñu xamuñu ma sax parce que du maak ñoom maak seen mag ñi la ak seen tante ji dama liggéey fii liggéey bu am solo mais pour nit ñi wala ñenn ñi sax di mën a ñëw di jël sa liggéey teg ko en avant c'est tout un problème ay futilité rek nañuy wax kon man ay diw clash na diw di ngeen ko gis mais man kenn mënuma clash ay diw dal na ci kaw diw les journalistes xoolaat leen seen ay titres c'est important tey ku am nawle mënta xeexe ku ñàkk nawle voilà c'est ça. toppal fëre. am yar ci nit. yaa ngi ci internet bi di tarara yi rek di wax Macky Sall lii Macky Sall laa Ousmane Sonko li ngay wax xamoo ci dara météo soo tus loolu laa la wax ngay dof lu nii man faale wu ma la de sa tarara yooyu ak ñi ngay wax dafa foo ko yemale ngay dof lu noonu naan ay tarara rek yooyu toppal fëre. àddina nag bu la sëñ bi nit da ngay am yar ay toppal fële machin da nga koy wax ñi nga xamante ne ñoom nga nàmpa dool wala nga foowa dool wala say morom koo faalewu la mais attends koo faalewoon ne di nga gis téléphone di ko wax mais faut arrêter Omar yaa ngi dégg foofu mais faut arrêter nit da ngay am yar sa tëlli gi machin loolu du àddina te guuxum soow nag kenn ci wokkal maa la ko daa ko foog mais dama la ne nit même boo leen bokkul conviction war ngeen mën a sax sikki jàmm àddina da ngay ànd ak dal est-ce que yaa ngi may dégg doo sama mag duma sa rakk bokkuñ dara kon da ngay am yar ci nit àddina nag bu la jayee ba ngay toog di telli lii jël sa loxo bi di ko dóor mu ngi ñëw damaa bëgg nga régler ay toppal fële machin tout ça c'est pas bien
jël naa sama temps tontu la comprendre nga wax ak yow déggoo kon ça veut dire que yow dafa mel ni yow sa xel mi leneen na ci nekk mais faut arrêter bu la àddina jay ba ngay def sa yi amul sens faut arrêter man ci yi ngay wone maa la ko dàq fop mais da nga fekk heure bi sax samay bal jeex ma toog liggéey ba sonn wàcc kon nit da ngay am respect s'il te plaît il faut arrêter nii kenn du ko waxee. am na cër ci nit pare ngeen baal ma. doo mbaam doo xaj doo je sais pas moi mais nit nga mais comporte-toi comme un humain yow lu la dal. bon xam ngeen lu tax ma def ko mbirum politique la nekkul ay comme li ngeen di dégg ñu lay sosal naan la nii naan la laa boo nekkee ci showbiz di nga dégg lu nekk mais Sonko mii ku ciy wax ren ba déwén na nga xoolaat sa bopp te nga xool say arrière juñu nag doy na borom xel kon arrêté dara bu amee nit ki di wax ngeen naan ko non waroo woon c'est bien facile parce que dundu leen ni nit ki di dund yéen daaw ak ren ñaata yoon ngeen dégg ñu naan ndaak laa man dama biise woon de nekkoon ci ay soxla yoo xam ne àndut ak wax nekk di liggéey di lijjanti xaalis te àndut ak wax moo tax ma ne tekk toog di xaar bés bu rafet bi ma gisee nag fan yi sot gi bari ci laa ne xaaral ndax lii duma ko bàyyi ndax bi ma toogoon dégg sot gi bari woon à l'époque damaa jug wax ñëpp génn dëgg la am déet kon man wax naa leen ko bokkuma Pastef waa Pastef ñu may dégg mais man sympathisant la parce que dama gëm le projet de monsieur Ousmane Sonko kon tey même bu nekkee mënta dem mu toog ñu ngi koy déglu kan lay votel mu topp projet na votel kooku mu leer ko ni nag ndax nit ñi ay caméléon lañu bu duggee dina régler liggéey bañ a wor mbir mi am nañ ci droit ñun duñu ay noonu non c'est vraiment dommage hein Sénégal fi ñu nar a jëm c'est vraiment dommage boo nee Sonko léegi nit ñi di la saaga guddi saaga bëccëg bon écoutez je laisse continuer. sëñ bi. attends bii déglu naa ko sànq. xam nga man fi may woo man duma dafa fekk da ngay wax ak sa nawle fi may woo duma dafa fekk li ngay def ni yëpp maa la ko dàq waaye fi may woo bu soobee yàlla duma dafa fekk te bul ragal ni am nga benn maqaama ci man ba ma lay jël di la bloqué su ma la bloqué dafa fekk man la neex est-ce que comprendre nga li ma lay bëgg a wax. parce que boobu dama xam nga fi ma waxee. parce que boobu téléphone bi dafa fay rek déchargé xam naa mu ne dama ko bloqué léegi nag mu yónnee vocal mu saaga ndey déglu leen xaama indi ko ma ne ko xaama indi ko mu jël beneen numéro ngeen baal ma parce que man yii sax duma koy def mais je suis vraiment désolée lii la ma njëkk a wax avant nee na. yow da ngaa war a maandu ci affaire yi xamoo dara nu mu demee Sonko katt naa kattul fekke woo ko moo ñam wala ñamul fekke woo ko nekkoo fa woon sa yónnewu ci xamoo nu mu demee comprendre nga bis ba jot coow am mosoo génn tey nga dégg xaw ma ko ruux ba nga génn di duur rek da ngeen di bàyyi yéen tamit seen hypocrisie ak seen faux yi ngeen nekkee toppal fale waay. nday naa kattal sa nday man la aaduma xam nga ne mos boo ma bolokee dinaa ñëwaat kattal sa nday fale li ngay wax maîtrise wu ci jopp ndayam boo gënaatee ci affaire yi wax loo maîtrise wul rek ma jugaat toj sa lafal nday foofu laa yem kattal sa nday fale la ma la tontu nga boole ko moom laa lay yónneewaat. léegi nag li tax mooy man toog wax chaque jour ci internet bi du sama yëf moo tax nag damay leeral parce que dinaa toog ne tekk toog di xaaraat di déglu parce que du ma fi nekk di def ay live chaque jour vues yi kenn lekk ko kenn naanu ko ñiy topp di fëlaw amaluma benn njëriñ dërëm doo ko ci am man sama dërëm damay dem toog di ko liggéey depuis ñaata at ma nekk ci devant média yi lan ngeen ma déggal yéen lu ñaaw loo xamante ni yéen a ko gis wala dara dañ waxante dëgg waxuma nag ay waxu sos man dégg naa fi lu ne dama doon ree ma ne mais ndaag bi ñuy waxal anamu man ndaag boobu laa bëgg a gis ni anamu parce que ki ñuy wax man je ne me retrouve pas ci loolu kon su ma xasee ba ku dul wax bés bu waxee ngeen may ko nopp te tey laay mujj dindi ay tuuma ak ay wax ak ay yooyu mais nag li ma bëgg ñu leeral parce que boo nee tekk day mel ni ragal te mbir mi maa ci dugg song ko bés bu ma gisee nag monsieur Sonko wàcc na ci projet li ñu dégg su boobaa nag xoolal na neex waaw mais man maa gëm projet bi man waxuma la Sonko de waxu nit laa dama leen ne man maa gëm projet Sonko parce que mbir mi du Sonko dañ ko bëgg parce que daf ñu gëm looloo xamante ni xam nga ku adhéré wul mais libre à toi ku gëmul libre à toi mais man mënuma ci dara ni ngeen ko bañee laa ko bëggee te moom sax du moom en tant que moom mais projet bi laa gëm ak Ablaye Wade daf ñu dal
ak monsieur Ablaye Wade daf ñu dal Wolof Njaay nee na dangay jooy saw katulal am put katulal. Bon, je continue. ma tontu ko ma ñëwaat te maa ngi dal parce que wax ci safuma. man fi may woo man duma dafa fekk dangay wax ak sa nawle fi may woo duma dafa fekk li ngay def ni yëpp maa la ko dàq waaye fi may woo bu soobee yàlla duma dafa fekk te bu ragal ni am nga benn makkaamati man ba ma lay jël di la bloqué su ma la bloqué rek dafa fekk man la neex est-ce que comme xam nga li ma lay bëgg a wax te moom laa lay tontuwaat faut arrêter man li ngay def ni yëngaluma ay saaga nday ay toj machin ay machin tout ça faut arrêter yi yëngaluma faut arrêter xoolaatal sa bopp delloo sa xel man li ngay wax man dama am force tranquille ku ma bëggul nga yëngal ma doo ma yëngal faut arrêter. dëgg la. fi nga ma message laa lay tontoo kon man yow yaay kan ba ma lay bloqué yow man boo amee loo xam ne ñor na la dangay ñëw toog ñu jàkkaarloo ñu toog ñu débat ñu waxtaan comme des gens civilisés mais pas ay sànnante wax ay internet machin tout ça commencé wu ma ko tënku du yow laa koy commencé faut arrêter quand même du dëgg voilà bonne soirée. parce que mbir mi dañ naan non bu ko tontu du sa nawle bu leen fàtte que dafa am sénégalais yoo xamante ni dañ fi nekk di déglu n'importe qui li nañ waxante dëgg man dañu maa mës a dégg may dindi tuuma te lan lañ fi waxul safuma parce que du dëgg mais dama bëgg ngeen dem au fond du problème lan moo tax nit ñi di ŋap-ŋapi te c'est pas le seul hein toute la journée j'ai reçu des appels des amis ay kilifa yoo xamante ne lu nekk nañuy gérer ci dëkk bi lu nekk dégg depuis démb ba tey am na ñoo xam ne jëluma rek sax parce que bëgguma yegg ak ñoom ci yenn wax yi yéen ma gën a xam dangay laaj wax Sonko sa xarit yëpp dal sa kaw mais c'est pour vous dire c'est pas moom ti kii bi maanaam forme bi du moom dañ naan non kii du sa nawle mais il faut arrêter ñiy waxtu sa nawle yéen doo leen dem di ko déglu wala di déglu kay même bu nekkee doo leen ko gëm faut arrêter maanaam mbir mi dama leen ne y a quelque chose derrière wala y a quelqu'un derrière dafa am ñoo xamante ni lii moo leen neex mais dama bëgg ñooñu xam ne fukki kooku noonu waa ji fukkam bu ñu ñëwoon sama làmmiñ bii xanaa borom bi subhanahu wa taala téye ko ma noppi damay leeralal rek kon ma mën a continuer. yow kattal sa ndey laa wax comprendre ma tuunu ndeyam ndey naag kattal sa ndey boo fi waxaatee loo maîtrise wul dinaa génn def vidéo Dakar sa ndey maa la gën a def fuuf boo fi waxaatee loo maîtrise wul naa génn toj sa lëfal ndey foofu laa yem. xanaa xam nga yow yàgg nañ maa jox say cas ak say dossier say affaire mais man maa maandu woon rek dangaa xamul rek mais gis nga soo xamoon barki Serigne Babacar Sy di nga moytu sa bopp du pas man de du ay menace de dangaa xamul rek barki alxuraan karim. ñàkk réseau moo tax ma dugg à connexion 4G pour wax ak yow kon faut arrêter man duma ñi nga foog nga naan ay taw ak ay bloqué ay patati patata dégg nga yow ay wax di xiixal te di saaga di dem man nee naa la sequma ak yow loolu kon duma ci dem ak yow dégg nga voilà dangay wax waxu nit ma tontu la tontu nit te bii mooy dernière fois may wax. avant beneen bi la quoi loolu duma ko mën a ubbi parce que yow comme danga mbaame sa biir xel comme xam nga ay ndoxu day moo ci nekk. comprendre nga dangay dem fi nga xamante ne fa la mbaam yi di puubee nga waxtaan ak ñoom man doo ma indi ci say ñàkk fayda yii ah c'est bien beau nga toog saaga ngay ubbi machin mais arrête lan la lay jural lu mu lay jural yow tamit oh mais c'est triste hein. Je suis vraiment triste pour toi. parce que Cheikhul Khadim li nga wax traversé wul sama xol mais xoolal je suis vraiment triste pour toi. te gis nga bés boo toogee bëgg waxtaan wala bés boo toogee dellu si waat sa xel man saa yoo ma message je suis là mais quant à ay waxu dof yi man du ma ko séq ak yow. voilà il faut respecter les gens c'est ça la vie àddina loolu la mais li nga def nii c'est trop facile vraiment tu me déçois beaucoup. xam nga nit di xuloo di xotteeku nga ñëw di ko blaser. man ku ma bëggul nga yëngal ma doo ma yëngal mu ne ma yow dangaa xamoo toogal xaar yow xamoo li xew d'accord. yow moom dangaa xamul rek yow
si nday ndaak xamoo lu bari de loolu kay maa la ko wax billahi wallahi wa taala. après mu ne ma dama gis ngeen dafa juutu nag mais dama bëgg ñu waxtaan kaay vous avez vu bi ma waxee loolu ma tontu ko loolu mu ne ma damaa bëgg ñu waxtaan et je rappelle que moom moo dem génne oulala portable baa ngi déchargé moo ko dem génne TikTok loolu moo tax nag ma parce que journaliste yi xam naa leen dangay wax dara rek ñu ñëw après boo waxatul ñu naan waaw dafa lii dafa laaj te projet bi man maa ko porté sama bopp soxlaw ma ci doole kenn te soxlaw ma kenn ku ma xeexal ndax mën naa xeexu mbooloo. sëñ bi dama la ne yow boo ma xoolee xam ne man duma ragal waaye dama la ne déglu ma bu baax duma déglu say message yi nga yónnee duma ko déglu te duma la bloqué dama la archivé tegee la ne le est-ce que comprendre nga li ma lay wax mais sauf que c'est triste parce que Serigne Touba Mbacké c'est triste fi nga koy rëccoo ce sera trop tard da ngay wax ak koo xamante ne lii safu ko man lu ma déggul amul maa ngi toog ne teg di liggéey di dem di ñëw comprendre nga mais xam nga man boo waxoon ak man du ma la ci mës a woo di la conseil parce que sama bopp nga te dëgg dëgër gat doo déglu mais man boo jàkkaarloo ak man ngay saaga su boobaa ma delloo ko sa ndey waaw parce que ndey la waaye pour waxu téléphone dama ko ne bés bu jàkkaarloo ak man mu neex te ay wax pour mu dem du man attends duma ko def yow même bés bu ñu toogoon sax ba bara nekk xarit laa wax te yaakaar ko sax mu am dama lay taggal ba pare delloo la ko man ku ma xolal ku ma teree añ ma telee la reer parce que Cheikhul Khadim waaye nag xeexu fan yi ay waxante barki Cheikhul Khadim mënuma ko te gis nga fuñ toll nii sama xol bi ci boppam moo diisul sama xol bi mettiwul sama xol bi doomu aadama mënalu ko dara xam nga lu tax dama xam ne yàlla téye na sama destin en main yow nag da nga nekk xale di foo di wéer nga mel ni ku gëlëm delloo sa xel nit nga tu es appelé à avoir des enfants des femmes même bu nekkee sénégalais tey boo waxee tey suba ñu fàtte nañ waxante dëgg li ngay def nii amul sens man xulóoma xeexuma maa ko dàq ñëpp nag waaye nag. non gis ngeen nit bu leen yaakaar ñëpp nag je laisse partir. waaye nag man su ma ko defee day fekk man mu neex ma mais kenn du ma ci woo may ñëw ci yow sa rythme comprendre nga est-ce que voilà. woo naa la ci waxtaan déggoo kon heure bi c'est trop tard parce que gis naa la xam naa la xam nga je sais que voilà. non je vais accélérer. mu ngi noonu daal mais sax yi nga def ni safuma. dama ko accélérer man bi yow tamit arrêteel man yàlla bu taxawoon sax mu am dara lu xew loo xamante ni xool ak doomu aadama mën na ko borom bi kaay kii ak kii attel ñu pour te dire que ragaluma te je suis pas froid aux yeux mais sauf que li ngay def nii amul maanaa sincèrement xam nga répondre-toi lii xam nga xool nooy changer tu comprends. tu ne peux pas être un chômeur kon ça veut dire que am na ci loo xamante ni jàpp nga ci. sincèrement bii nag mooy sama dernier message c'est juste pour te montrer que même mais vraiment tu me fais de la peine en fait sincèrement tu me fais de la peine yow tamit ku mel ne man yow dama amul tey yow sa ku la mag sax mënu ko faut arrêter li nga def nii man lu ma la ci fekk billaahi dama triste intérieurement pour yow j'ai pitié en fait ci sa doxalin billaahi yal na la yàlla may xolu muñ xam nga yàlla rafetal kàddu rafetal sa làmmiñ rafetal sa xel rafetal sa xalaat di barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man loolu rek laa lay ñaan waaw yal na la yàlla ci boppam teg loxo. yow yaa war a nekk nit bàyyi politique bii di wax ci Sonko xawma lan picc Macky Sall xawma lan te xamoo li ngay wax loolu laa la wax yow toppal fële nga naan ma soppeeku man ba ma soppeekoo du tey Serigne Mansour borom daara yi moom yow yaa war a nekk nit Macky Sall mi ngay wax di xas di gaaruwaale loolu nga laa bëgg nga arrêté ko c'est ça le problème. voilà kon nag mbir maa ngi nii li tax ma wax ko mooy comme dëkk bi dañoo bon di sosalaate di fenalaate bu leen toog di naan bàyyi leen ki ngeen di waxal machin boo leen demee xool kontam xam ne ay sénégalais ñoo koy topp kon yéen a war a arrêté faut arrêter comme xool naa nag seen position parce que nag nit da ngay wax ak sa nawle mais gis nga sénégalais gu ñuy déglu te journalistes yi mooy pas les journalistes sax mais ñi nga xam ne ñoo ubbi ay site internet bu ñu ko jëlee reprendre ko doo xam ni ñu koy waxee kon damaa bëgg wax ci leer moi je suis quelqu'un boo xam ne dama sereine man fëkk yóbbalu ma mais am naa droit tey comme ni ma ko waxee sànq remettre les points sur les i parce que du ma mën a toog di wax wala di débat tous les jours parce que comme da ko génne moo tax nag ma ne dama koy génne parce que man tamit bu leen fàtte que dama am ndey man duma chinoise sénégalaise laa dama am ay dëkkandoo ma dëkk fi pendant des années xamaluñ ma ci lu ñaaw ba ci sama boutique bii ñoom laay dëkk paal xamaluñ ma lu bon ba ci sama paa bi nga xamante ne ci jaaykatu fruit bi la bokk
ñooy sama ay dëkkandoo kon am na loo xam ne bu ñëwee ci koo xamante ne ñu bëgg ko ñu bañ ko ab waxkat la moo xam muy wax lu baax wala lu bon mu am ñoo xam ne dañ koy déglu mu am yenn presse yoo xam ne buzz nañuy bëgg dañ koy topp kon dafa normal ma leeral parce que nag sama voix moo dem te ay waxante la man loo xamante ni du dëgg dama naan tekk duma ko faale mais bu amee benn mbir moo xam ne xew na c'est normal que je puisse excusez-moi au moins éclairer waaw lanterne bi dañ ko war a éclairer c'est la moindre des choses wasalaam maa ngi jéggalu nag di jaajëfal ñëpp di wax ni nag léegi internet bi dafa doy waar ba nga xamante ne ku nekk mën na jug def la la saf mais ñi nekk ci ginnaawam man c'est pas moom en tant que moom dégg ngeen ni ma ko waxee gis ngeen mbir c'est pas parce que nit day ñëw rek xuloog yow bëgg nga xuloog moom da ngay am force tranquille te lii laa bëgg yenn nit ñi ci internet bi ñiy woowee seen bopp patriote ñu am ko du nit rek day ñëw ni tëll rek ñëpp merandoo ñëpp fàqandoo partagéndoo moi je dis non sama dal bii ma nekkee sama pays intérieur bi ku xam ni dëgg xam ni dama dama sant yàlla parce que sama xol mettiwul mënoon naa mer fët-fëti saaga ko mais dama koy rëccu parce que bi ma ko doon déglu xaw ma woon ni moom la su ma ko ubbee nag sama téléphone maa ko moom ku xas ba wax ak man su ma neexee tontu la su ma neexee wax ak yow léegi nag yow boo jëlee wax ci yóbbu ko foo xamante ne ci internet la man ma am suñu conversation dafa baax ma leeral parce que nag damaa jur te ki ma jur mun nga waxal lépp yaayam xameewlu ma lu bon tey dama doon ruus sax di jàkkaarloog ci écran bi ci après su ma ëlbati koo fay nekk ci yoo xamante ne mooy yooyu kenn xamalu ma ko te kenn du ma ko gisal voilà kon nag wasalaam di wax rek ni lii moo fi jotoon xew que ñu bëgg ko que ñu bañ ko waxkat la pour ñi nga xam ne ñu ngi soog a yegg parce que maa ngi gis ñu naan lan moo xew machin kii kan lay waxal voilà lii la woon rek comme ça au moins boo leen déggee wax ku nekk dina xam looy yóbbu mais wax ji safuma te na nga xam ne safuma heure bu ma ko sentiree su ma neexee wax yow nag nga ne yow yaa toog di moom sa wax jël ko nga yóbbu ko fa la saf maak yow on ne boxe pas dans le même ring te di nga xam ni ki la sàkk moo ma sàkk waaye maak yow wute nañ lool te bokkuñu yoon te dara te ñi la yónni wax leen ni bés ma sentiraatee wax damay wax wasalaam di jéggaluwaat nag bu baax parce que kenn xamee wu ak saa jaajëf